ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool ah kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko. aywa salaamaaleykum ami fidèle internaute Senbuzz Sénégal Buzz 221 Galsen Info bien vrai que nekk fi waaye ci thème bi la bokk ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay comme ni ngay defee à chaque fois miin ngeen suñu ay jotaay wala boog yéen a ngi bëgg a miin suñu ay jotaay ki ñu jàkkaaroon nag kenn dootu ko présenté Mouhamed Senbuzz Mouhamed influenceur wala Mouhamed motivation doon koo xamante ni yaakaar naa liggéeyam sénégalais yu bëree bëri apprécié nañ ko bu baax a baax mu doon koo xam ne mi ngi motivé seen mais aussi tamit li nga xamante ni wàllum tasum xibaar mu ngi ciy def liggéey bu ala doomi rawatina kaaw xale yi nga xamante ni ñoom la ñu kidnappé woon fële ca Gana aussi ñi ak yeneen cas yi nga xamante ni bëree bëri feeñ na à travers Sénégal Buzz et Senbuzz ak Galsen Info TV mu doon liggéey boo xamante ni liggéey bu remarquable la sénégalais yëpp apprécié nañ ko bu baax a baax tey jii ginnaaw lu mat ñaari semaine génn àdduna Cheikh Touré booba léegi sénégalais yëpp li ñuy xaar mooy koor bi daal di ñëw ba ay mbokkam jébbal ko boroomam mu doon mbir moo xamante ni sénégalais yi bëri ñu ngi siy waxtaan Mouhamed nag yaakaar naa doon na koo xamante ni moom bëri na lu mu xam ci mbir mi waaye aussi tamit nag forcé nañ ko ba sori parce que dañuy gis médias yi bëree bëri bien vrai que taskatu xibaar la ñu bëri bëri dañ koy topp ci laaj ko information wala ñu invité ko ak yooyu waaye da koy xaw a rejeté waaye fi nga xamante ni mooy Senbuzz fi mu nekk ak Sénégal Buzz moom yaakaar naa mënu leen a bañaat dara loolu waral tey ñu fekk ko fii fekk ko këram nag mu doon dallu mais ñu fexe ba yëkkati ko fa seeni seq moom waxtaan Mouhamed ñu ngi lay nuyu di la ziar. Alaaji Fallou ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la jaajëfal bu baax a baax di kontaan bu baax a baax ci tey ñi ngi ñëwee fii sama kër. ñu nar a waxtaan ci li nga xam ne tey nit ñi bëgg nañ ko xam muy ci le cas de Cheikh Touré ñu ngi lay nuyu. di la jaajëfal bu baax di nuyu say mbokk internet. muy internetu Senbuzz TV Sénégal Buzz 121. même Galsen Info. ñu ngi koy bëggee moom itam bu baax di nuyu réew mi di nuyu bitim réew. di ñaan rek lépp loo xam ne ñu ngi ko fi wax yàlla na nekk luy yokk réew mi. di ñaan lépp loo xam ne li ñu ko fi wax yàlla na nekk luy leer nit ñi. macha allah yàlla na nekk aussi jàmm. macha allah ñu bañ a am lenn loo xam ne dañ koy wax muy jëm ci nit mu nekk lu ñaaw ak yu mel noonu. en tout cas daal ñëw nga tey yàqal ba samay nelaw. waaw déranger nañ la. ñu bëri xam naa nu gisee interview bi danañ mer ci man quoi parce que ñu bëri ñu mu doon woo tamit. ndax damay préféré balaa may wax rek. ma am information ma am lu mu mën a jàll ndax bëgguma di téye micro aussi di wax lu ma warul wax. moo tax damay préféré balaa may wax rek ma am information bu wér quoi. en tout cas ñu ngi lay kontaane bu baax a baax. macha allah Mohamed loolu am na solo mais man en tant que confrère mais aussi en tant que koo xamante ni mën naa ne toute la journée ñooy nekkoon sur le terrain damay gis bu ñu àndee ci këru victime yi comme ku mel ni ñoom moom Bamba yooyu noonu mu mel ni ñoom dañu mel ni dafa dem ba dañ la boole seen famille. en tant que seen frère laa ko mën a jàppe naka nga gisee ak ban yëg-yëg nga am ci noonu ñu xamante ne parents victimes yi jàppe nañ la ko. waaw àdduna noonu la ndax mbir mi moo tax ñu booloo mbir mi moo tax ñu ànd ndax tey bu mbir mi kaa bi amul woon. mën nañu bañ a xamante. seen kër yi mën nañ ko di romb rek seen yaay aussi mën nañ di rombante mais tey kaa bi moo am ñu taxaw ci kaa bi aussi yow tamit nga am liggéey bu am solo boo ci def. sunu taxaw ci kaa bi moo tax tey fépp foo xam ne dem nañ fa dañuy seq ak yow jàmm. jël seen ay contact di déggante information buñ ci am wax leen seen xel dal. loolu ñu def le cas de Ablaye Thiam. Alsane Diallo aussi ay magam dañuy déggante Bamba aussi magam Eli dañuy déggante. même Momo Mati ay yaayam dañuy déggante. ba ci ay ndiyaayam dañuy déggante loolu nag jàmm la rek. foo xam ni tey man fépp fu ma dem defee fa émission rek damay préféré ñu sàmm benn kóllëre bi. ndax li may wax rek kóllëre moo gën lépp ci àdduna. ba tax fu ñu dem rek dañuy préféré sàmm kóllëre gi. ndax bari na samay nit yoo xam ni. xaw ma leen juddoowuñu yaroowuñu màggawuñu waaye dama leen xam ci sama métier. ba jàpp leen ci
xam ne ñoom ay xol yu rafet lañ yor. macha allah et puis tamit ay nit ñu baax lañ. moo tax tey ma jàpp leen. macha allah loolu am na solo comme ni ma ko waxee tout à l'heure gis nañu liggéey bi nga xamante ni mu nekk liggéey bu remarquable Sénégalais yi di ko apprécier mais boobu ba tey cas yi mi ngi continuer di feeñ. ba léegi récemment rek ñi ñuy woowee ba Kaffrine te incha allah rabi fas ñu ngi def le tout pour dem foofu ña fa nekk ñu dëkk leen suñu ay micro fas yéene sax moom jotaay est-ce que jàppoon ne ba tey ji am na ay victimes yu des foofu sa gannaaw wala yu des yeneen dëkk yu ñu mën tax yoo xamante ni kenn mënu leen identifier seen i mbokk tamit bëgguñoo génn ci médias yi di wax ñi nga xamante ni am nañ ay victimes ay mbokk yi disparaître laka nga leen lan nga leen di conseiller pour buñ bëggee seen doom yooyu feeñ. waaw non bari na ay xale yoo xam ni ñu ngi foofu ca diwaanu Ghana wala Côte d'Ivoire wala Mali di dund comme li Cheikh Touré dund. di dund comme li Bamba dund comme li Momo dund ba ci victimes yu bari yoo xam ne gis nañ leen lu dund lu mel noonu bari na ay xale yoo xam ne nekk nañ fa ba yaa ngi koy wax léegi sax ñu ngi war a dem diwaanu Kaffrine. war a am benn cas boo xam ne ñu ngi ko fa war a traité. mu tudd Sira. ak ki nga xam ne tey mooy Mathioro Ndaw. yaakaar nañ cas boobu aussi nekk na cas bu wër réseaux sociaux yi. Mathioro Ndaw Sira aussi tamit ñu ngi war a dem jëndi seen cas li ma leen di wax moom mooy rek képp koo xam ni am nga fa doom bu fa nekk da nga génn ci réseaux sociaux yi dénoncé ko mu ko defee état bi buy jàppale mën la jàppale. ndax nit ki bu lay jàppale foo mu xam nan la mën a def ba jàppale la aussi. foo mu xam aussi tamit lan moo la dal ba tax ñu lay jàppale ba tax xale yooyu nga xam ne tey ñoo nekk ci diwaanu Ghana wala Mali ñu kidnappé leen fa. ne seen mbokk yi jóg. seen mbokk yi nañ jóg dafa séq ak taskatu xibaar yi jotaay ndax taskatu xibaar yi tey ñoom ñoo feeñal lu bëree bëri ci mbir mi. ñoom ñoo wane lu bëri ci mbir mi. parce que da see am ay famille victimes yoo xam ne dañuy mel ni dañuy daw taskatu xibaar yi. dañuy daw taskatu parce que dañ ko tàmmul aussi. peut-être dina leen mën a comprendre ci benn côté dañ ko tàmmul dañu tàmmul wax. et puis jàpp nañ tam bu ñu waxee tamit dañ leen di créer benn maanaam dañ leen di créer dara. amoon na mën na bañ a demee noonu te ñun li ñu bëgg rek moom mooy di feeñal lu bëree bëri ci mbir mi. bu ko defee état bi mën leen a jàppale. ndax état bi buy jàppale da lay xam. day xam yow tey li tax mu lay jàppale. c'est vrai ba tax na ñooñu daal ñu ngi leen di wax pour ñu génn ñoom. wër ci réseau yi dénoncer seen doom yi. nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu bu ko defee yàlla dimbali leen ci. état bi taxaw ci ndax ñoom ñu ñëw. macha allah loolu am na solo le cas de Cheikh Touré. ñu ngi koy jaaral encore une fois askanu Sénégal yëpp. Momo ak Bamba bien vrai que xale yëpp yëmbal lañ dëkk am nag. maanaam lu am suñu borom la mais yëmbal moom maanaam affaire yi maanaam yëf yi doy na côté doy na waar seen côté. ndax dañuy gis cas yu bëree bëri dafay am te lu majeure partie cas yi fay am. maanaam ci sëriñ yëmbal lay doon lan nga jàpp. da nga bëgg jàng coupe nekk styliste wala modéliste benn adresse donc IMFA di institut de mode fa da nga di tailleur bëgg perfectionner sa coupe demal seeti waa IMFA di nga fa fekk ay modéliste yu xarañ ñoo xam ne Italie la ñu jàngee métier ba diplômé fii dañuy jàngale stylisme modélisme coupe ak couture IMFA dañuy def formation continue ak formation accélérée programme sénégalais ak européen IMFA ku fa dugg ba génn di nga bokk ci styliste yu mag yi ngi gën a ràññee ci réew mi ak ci àdduna bi rax si dolli seen diplôme c'est reconnu par l'État bu la formé ba pare école bi dalay accompagner wutal la stage ba noppi defal la ay séance de renforcement am nañu ay cours du jour ak cours du soir IMFA inscription yi tàmbali na bi pour yéen ñi dëkkee Kër Massar Tëngéej Petit Mbao IMFA ubbil na leen école bu mag ci Petit Mbao Jano ak Metal Africa mën ngeen ñëw woo ci 77 412 70 90 77 412 70 90 ak IMFA devenez un grand styliste. jàpp ne moo waral loolu maanaam ña fa nekk dañoo xaw a manqué maanaam comme ni ma ko mën a waxee yar wala lan moo war à chaque fois daal kaa yi fay am yëpp maanaam jeunes yi fa nekk lay daal lan nga jàpp ne moo waral loolu. waaw non xam nga tamit yàlla moom mooy dogal rek. benn quartier wala benn dëkk ñu fay gis yenn yi amaana tamit ñi dëkkoo dëkk ba ñenn ñi tey. mën nañu am yar. parce que tey nit ki rey jëlu décision rey la mais day dem ba am fu muy toll. daf lay rey ba pare sax soo nga xam ne rey na la. ñu ngi jaalee waa yëmbal aussi. ñoom yaakaar naa amaan nañ beneen dese xaw ma ñaari dese la. ñaari dese à part dese Cheikh Touré bi. ay xale yoo xam ne génn nañ àdduna ci wàllu rey. kon liñ ko fay dégg bari na ci 2 semaines dégg nañ fa ay 3 personnes yoo xam ne rey nañ leen. mu nekk loo xam ne tey ñu ngi koy ñaawlu aussi di ñaanal mbokki victimes yi. ñi nga xam ne ñoo fa génn àdduna yàlla xaree leen aljana firdawsi ndax nekk na ay mbir yu métti ci àdduna. octobre bi nag dafa nekk lu métti fàllu. dafa tàng jër
ndax dese yi ma ciy dégg daf may bett lool sax. daf may bett lool ay kilifa yu bari. génn nañ ci àdduna. ay xale espoir yu bari ñoo xam ne yaakaar nañ génn nañ ci àdduna. te anam bi ñuy génnee àdduna dafay nekk anam bu doy waar. mais damay xam ne jaam moom yàlla mooy dogal. ndax àdduna boo ci nekkee bànneex ak naqar moo fi ne. tey boo dundee naqar rek. tey boo dundee bànneex rek suba mën na nekk naqar. nañ xam ne tey octobre bi tey yàlla moom moo dogal loolu di ñaan weer yi nga xam ni tam moom mooy ñëw. yàlla na ci yàlla wis ndox mu sedd guyu. ñu dund jàmm dund bànneex. macha allah dee yi bañ fi bari quoi. xale yu bari ñi ngi dee te ñun ñëpp ay espoir lañ. macha allah loolu am na solo ginnaaw 2 semaines génn ko àdduna ki nga xamante ni mooy Cheikh Touré coow lu bari trop. aussi ginnaaw bi nga xamante ni Momo ak Bamba yàlla daal di dogal ba ñibbi si waat Sénégal aussi wax ji gën a bariwaat. mais Sénégalais yu bëree bëri ñu ngi wax te xamuñu lu ñuy wax ñu bëri ñu ngi génn ci réseau di wax te xamuñu lu ñuy wax yow mi nga xamante ni mën naa ne jege nga peut-être famille yi parce que récemment rek ànd nañ dem ba kër ñoom moom moo jóge fa dem ba ci yaaye Bamba macha allah masawu ko bien vrai que moom sax ba léegi boo xoolee da nga xam ne kii kontaanul ndax bu amul lu ko gënal bu Bamba di ñëw Cheikh Touré lay àndal ñëw te day ñëw indaale ba kanam mais ni nga ko gisee da nga xam ne maire bi maanaam demuk Cheikh Touré gi wax dëgg yàlla métti na ko am na fu mu ko egg lool ñu ngi koy jaaywaat bu baax moom tamit suñu yaay jooju de ndax Cheikh Touré ndax Bamba ak Momo yoon da leen a teg loxo ngir enquête leen wala ngir arrêté leen ndax dañuy gis ñu bëri naan ñu ngi prison waxi daal bëri na lan nga ciy leeral ci loolu. waaw wax yi bëri na ci torop xam nga tamit TikTok bi réseaux sociaux yi. yor sa téléphone nga toog sa néeg comme ni ma ko waxee woon keroog. di vidéo sa bopp di wax lu la neex loolu dafa yomb quoi. amaana ñu ci bari ñu ngi wax lu leen neex te xamuñu fi wala bëgg ay vues aussi wala bëgg ci siw ndax cas bi bari na ñoo xam ne dañ ci bëgg a jaare siw. waaw bari na ñoo xam ne dañ ci bëgg a jaare yokkute siw nit ñi xam leen. maa ngi ciy dégg loolu li ñu ciy dégg muy dañ leen a tëj dañ leen a tëj police genre explication yi ñu ngi ko fi wax dañ leen a arrêté ak yooyu demeewul noonu. di xamal nit ñi ni Bamba ak Momo. ñu ngi ci benn centre ndax dañoo amoon benn rêve boo xam dañ ko woon a réaliser seen àdduna. yàlla def mujj ñu ko woon réaliser ndax rêve boobu moo doon yóbbu woon Ghana ba yàlla def gis nga ni mu jotee ni mu mujjee keroog bi ñu wàccee Ghana keroog bi ñu jógee Ghana wàcc Mali ba ñëpp xam ni tey ñaar ñi wàcc nañu Mali maanaam rëcc nañ. ci liñ leen tegoon ba ñu yegg si diwaanu Sénégal fab na leen yóbbu ci benn centre boo xam ni fa la leen yoree seen dund. centre de foot la leen yoreel. mooy fi ñu toogee noonu photo wu ak député Souaré moo ñu expliqué ba léegi ci moom la ñu déggee kàddu gi. mu àndoon ak waa biir Yëmbal TV. demoon kër Cheikh Touré moom itam ñu ngi koy jaajëfal lu baax na dafa def acte bu rafet. moom mënoon expliqué ci kàddu ni xale yi dañu dem ci benn centre de foot boobu dañu fay nekk lundi ba vendredi. ñoom ñoo leen di yoreel seen ay lekk ak seen ay naan ravitaillement tout ñoo leen koy yoreel samedi ak dimanche la ñuy dem seen kër yi. seen kër waajur yi waaye loolu commencé guñ ko fi ñu koy commencé moom mooy dañuy bàyyi ba kooru Cheikh Touré ñëw. seen waajur mën leen a gis. mais bu kooru Cheikh Touré ñëwul. seen waajur duñ leen gis a gum. maanaam fekk kooru Cheikh Touré ñëwul daal. ñoom duñu am accès seen ay parents. duñu am accès seen ay parents te Cheikh Touré dafa àndoon ak ñoom wala dafa nekkoon ak foofu ñoom te yàlla def mu génne àdduna kon bu ñu ñëwee tey di seet seen ay waajur te ku ne xam na ni bu ñu seet seen ay waajur nit ñi dañ leen di filmer nit ñi dañ leen di accueillir te loolu waragul. ci moment bi ndax dañu nekk ci mois boo xam ne ay mois difficulté la. mois de décès lañ nekk. mois bi wax dëgg yàlla dañu war a taxaw ci kooru Cheikh Touré ngir mu ñëw ba pare bu ko defee ñu mën a tal leneen ndax ñun ñi rek bëgg na leen am exclusivité. suñuy morom bëgg na leen am exclusivité mais du yomb. pour ñu am leen foog kii bi ñëwul Cheikh Touré kooru Cheikh Touré bu ñëwul. moo tax tey ba léegi demaguñ seen ay mbokk mais xale yi nekkuñu prison. nekkuñu police aussi. waaw pour loolu te jotaguñ ci information que maanaam am na leen instant yi nii. loo xamante ni yoon a ngi ñu koy toppee amagul. waaw non déggaguñ ci information yi ba dëgg yàlla. parce que ñu ngi doon wax waxi enquête déggaguñ tamit ne enquête am na si aussi. déggaguñ ci loolu en tout cas booy fi ñu nekk daal dañ doon xool seen wérgu yaram dañ doon xool tamit wax dëgg yàlla toppatoo leen ndax fi ñu jógee dafa metti woon. ñu defar leen ba ñu mën a nekkaat ci nit ñi. mën a bokkaat ci nit ñi seen conscience mën a ñëwaat en tout cas kooru Cheikh Touré la ñuy xaar pour libérer booy yi pour ñu mën a dem seen ay waajur. nekkul nag dañ leen di téye pour arrêter leen. wala pour yóbbu leen police ak yu mel noonu comme ni ko gars yi di bindee. mais le fait que ñu nekk foofu mën naa ne presque bientôt léegi mat 2 semaines. ñëw nañ Sénégal seen mbokk seen xel dal nañ ne ñëw nañ Sénégal mais est-ce que buñ jëloon seen parents.
yóbbu leen foofu ñu gisante ak seen doom xel du gën a dal si ñoom. waaw non seeni parents dem nañ gisante ak seeni doom man bu moom a leeragul waaye Bamba leer na ma. ndax papaam gis nañ ko ci image yi quoi. gis nañ ko ci image ñoom dem nañ ba xool seen doom xool nañ ni mu mel te jàpp naa ne bu ñu bëggee tamit demaat xool seen doom tamit pour man du problème ndax député Soumaré mi ngi def le tout tamit pour ñoom tamit ñu nekk ci maanaam ci anam bu baax daal. macha allah loolu doon na loo xamante ni macha allah lu am solo la mais yàggaay yokk ñëw kooru ki nga xamante ni mooy Cheikh Touré yàggaay bi lan nga jàpp ne moo ko waral parce que boobu ba léegi gisa benn communiqué lañ gisagul. police su Gana def ko gisaatu ko mu def beneen communiqué. lan nga jàpp ne moo yàggal mbir mi parce que boobu ba léegi Cheikh Touré mi ngi ci loxoy maanaam Ghanéen daal ba léegi si loxoy Ghanéen la nekk. lan nga jàpp ne ba léegi maanaam koor bi mënagul ñëw Sénégal parce que 2 semaines tamit mi ngi bëgg a yàgg. Fallou nag moo xamal la leen sànq rek maa la koy wax avant émission bi. démb dama tëdd guddi. ma gént. Cheikh Touré. ñu indi koor bi Sénégal biñ ko indee ba ay mbokkam muri ko. gisuñu ni kii mooy Cheikh Touré maanaam keneen la. keneen lañ gis. loolu nag samay gént la. loolu man may faral di gént sax daa bëriwul. waaye loolu damay ñaan rek yàlla na nekk dëgg. tey ci suba gi dama julli. suba fajar teel dama julli ndeysaan 6 heures du matin. bi ma xëyee julli man xaw ma Cheikh Touré waaw xaw ma seeni mbokk aussi. ndeysaan dama julli ñaan yàlla suñu borom yàlla nekk dëgg. yàlla nekk dëgg. ndax ñu bari jàpp nañ ni Cheikh Touré am na ñu jàpp ne Cheikh Touré gaañu na. am na ñoo xam ne jàpp nañ tam Cheikh Touré gaañuwul mais dañuy ñaan yàlla rek yàlla. lii yàlla bu mu nekk yàlla nekk dëgg. ndax gént la goo xam ni man li may faral di gént sax daa bariwul. ndax man damay guddee tëddi des fois. te li may faral di gént bariwul mais daal lii mooy nekkoon sama gént tey. li waral mbir mi xaw a yàgg nag man moo ma jaaxal te moo jaaxal sama nit ñu bari presse bi ñu bari dañu xaw a réer ci loolu ndax affaire yi dafa xaw a luus de trop. dafa xaw a luus buñ ko waxee muy dëgg dafa xaw a luus de trop parce que affaire yi mi ngi fay bëgg a yàgg quoi. pour man gars yi buñ jëloon seen ay décision ambassade bi nekk foofu ca diwaanu Ghana muy ambassade Sénégal bi. pour man da ci war a taxaw bu baax quoi duñu forcer dañuy ñaan mu taxaw ci mbir moomu ndax mi ngi fay bëgg a yàgg ça fait 2 semaines bi mu gaañoo ba léegi. ndax nga am sa doom mu génn àdduna metti na. ci 2 jours mën nga ko jooy après bu jeexee jeex na nga xam ne yàlla suñu borom moo la ko joxoon te moo ko jëlaat. waaye li gën a métti moom mooy sa doom génn àdduna ci benn anam bi. ñu wax la ni génn àdduna ci benn anam bi ba léegi mënoo gis kooram pour suul ko pour dem di ko ñaanal. waaw loolu moo gën a métti ci àdduna. ku ne xam na ni yaayam tey nelawul. dëgg la boo demoon fekk ko fii mu dëkk tey nga xam ne kii nelawul te 2 semaines ngi nii. te loolu nekk na mbir mu metti te yaayam kese sonn ci sax doon ko moo jur. waaye Sénégalais yu bari dañ cee sonn ngir mu bëgg ngir kooru Cheikh ñëw. kon nañu ñaan juste nañu ñaan ambassade yi nga xam ne ñoo fa nekk. nañu jiima taxaw ci kooru Cheikh Touré bu ko defee ay mbokkam mën koo gis. ñëw ñu suul ko di ko mën di ñaanal fa mu nekk. macha allah loolu daal bëgg nañ mais affaire yi yéex na trop Fallou. te 2 semaines nag xanaa koor bu def 2 semaines loolu dina doy waar te Fallou. ku sañoon boo génnee àdduna waa sa bis ba nga génne waa àdduna wala bis ba sa topp lañ lay jébbal sa borom. waaw ñu yóbbu la ci armée li suul la. ndeysaan ba noppi di la ñaanal. ndax yaakaar naa comme bi ñu waxee ni génn àdduna bis bi dellusi na bay waaj a dellusi ba dellusiwaat est-ce que. waaw parce que ça fait 2 semaines ñoo xam ne yaakaar naa mi ngi foofu ca diwaanu Ghana ñuy wax ay mbiram di wax kooru Cheikh Touré ko na ci gars yi gën a waxaat. gis naa ne affaire bi dafa xaw a besewu. na ci gars yi gën a waxaat ngir koor bi ñëw. ndax gis na ñaar ñi nga xam ne ñoo fa nekkandoon ak moom ñoom libéré na leen ñu ñëw ñoom gis nañ leen kon nañu gis Cheikh Touré. moo taxoon man la keroog bi Bamba ak moom moo ñëwee seen ñëw créé na polémique li waral mooy la moo tax Cheikh ñu bokk ci. affaire bi nag xawul luus lool ci bëtu nit ñi xawul luus loolu ci dégg-déggu nit ñi. mais dañuy ñaan rek yàlla suñu borom ambassade bi nga xam ne tey ñoom ñoo nekk foofu teewal ñu foofu ca diwaanu Ghana nañ taxaw ci affaire bi taxaw ci koor bi bu defee mu ñëw ndax keroog bi ñu defee rapport. def ay article ci réseau yi. waa hôpital bi Ghana jot nañoo def ay investigation expliqué yu bari ci mbir mi ni ku tudd Issa moo ko fa indi. et puis tam ñi ngi wax nan la ko fa indee keroog bi ñu fay ñëw am na ay jam-jam ci abdo yeeg yu mel noonu. lu bari jot nañ ko fay expliqué kon dañuy rafet njort ni Cheikh mu ngi fa. kon nag lu tax ñëwul ba léegi loolu daal nekk na lu ñu jaaxal. macha allah loolu am na solo amoon nañu mbégte si xel yow. leeralaat beneen affaire ndax démb rek ñi ma doon woo maa ngi koy def sama vidéo TikTok. démb rek ñi ma doon woo. ay nit ñi ma doon woo di ma laaj ndax ñi jàpp Cheikh da leen a tëj. alors que du Cheikh Aboubacar Sylla
moom itam dafa nekkoon foofu ca diwaanu Gënal li dal Cheikh moo ko dal moom doon dëkk deewul waaye moom dafa libéré wu parce que dañ ko diggoon Allemagne yàlla def mu jot cee fere lu tolloog ay 2,800,000 ñi ko diggoon ay mag rakk lañ ku ci mel ni Oreña ku ci mel ni aussi Libaas Ñaa ay mag rakk lañ ñoom nag keroog bi ñu déggee ay sénégalais lañ pur sang Libaas Ñaa ak Oreña keroog bi ñu déggee mbiru Cheikh Touré bi ci lañ tiit jóge Gana ñëw Sénégal moom Aboubacar si la yëg ni ñëw nañ Sénégal ci la def ay mbiram ba yoon teg leen loxo mu perte fa nag plus de 2,800,000 kooku yaakaar naa bu ñëpp defoon ñoom léegi yoon yi légal yi waaw loolu waaw parce que bari na ñu fa dem ñoo xam ne rëcc nañ mais biñ ñëwee nangu ñoo wax te loolu nekk na lu ma metti ndax buñ defoon ni Aboubacar si def dinañ parce que nag foofu ku fa dem rek li may fi ñu dem yëpp ku fa dem rek il faut seen produit pour mu dox faaw nga indi ñaari nit faaw nga indi ñaari personnes yooyu ci li Aboubacar si jot a wax enquêteurs yi ñaari personnes yooyu boo ko indee dañ ci am pourcentage 100 € su ma jum moom mooy 65,000 65,000 moo tax sénégalais di jaay moroomu sénégalais fàllu 65,000 moo tax sénégalais di jaay moroomu sénégalais mooy 100 €. 100 € xam nga 100 € mooy 65,000 moo tax sénégalais di jaay moroom sénégal loolu la jot a expliqué ci enquêteurs yi moom itam ay mbiram topp nañ ko ba teg nañ ci ñaari loxo yoon teg na ci ñaari loxo waaw ñaari nit loxo kon nag dañuy am firnde ni wala am yaakaar ni mbiru Cheikh Touré gars yi ñu ngi ci ndax bàyyi wuñ quoi ndax ki libéré wu te justice bi Sénégal yëpp di réclamer pour Cheikh Touré rafet nañ jot incha allah rabbi dina am pour man ñëpp yëg nañ ko aussi tamit ñu ngi rafet njort bu baax xam naa justice mi ngi ci mbir yi dafa xaw a yeex mais nañu génn rek wala justice sax dafa war a génn def benn rapport dalal xelu waa këru Cheikh Touré yi ndax ñoom itam dañu war a dalal seen xel ndax ñoom fintoon yi ba léegi xamuñu fintoon ñoom dañoo toog ci nen dañu toog ci nen xamuñu lan moo xew ba léegi ñun ak ñoom ñoo ci am kon donc nañu jàppale waa kër Cheikh Touré justice pour Cheikh Touré en tout cas nañ ko yàlla bu fekkee génn àdduna ñaan yàlla suñu borom nag yàlla yërëm ko xaree ko aljana firdaws incha allah Amar jërëjëf yàlla may xolu muñ ay waajuram fàllu ndax loolu lu am solo la dëgg la macha allah merci beaucoup amoon nañu mbégte seq yow jotaay macha allah waxtaan bi ala doom lii nga soxla woon lii lañ soxla woon li gaa yëpp dañu wër yaa gars yi duñ ma woo di ma kii xuloog man non gars yi bari nañu ma sur internet di bari woon nañ ma pour communiquer mais damay préféré su ma amul information rek du ma ko partager du ma wax ko si parce que micro dafa xaw a sensible te lépp loo xam ne ñu ngi ko ci wax rek dama bëgg mu nekk lu leer lu nit ñi xam aussi mu nekk jàmm aussi moo tax damay préféré am information bu wér nga xam ne dinaa ko mën a partager ak nit ñi quoi ndax wax dafa métti dëgg la waaw jërëjëf merci beaucoup kontaan nañ ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko